ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaara Moussa moom suñu Moussa la ñun ñëpp mbokk la am di jàmm la ku baax la loolu waral ñu teew fi pour ñaanal ko yàlla yërëm ko xere ko aljanna waaw loolu ko te yàlla lan nga mën a wax ci moom Moussa kay li ñu leen mën a wax ci moom bari na waaw xam bet nañu dem na nañ ko ñaanal yàlla quoi loolu la res nag nañu bàyyi ak Bada Dione suñu kilifa ñun ñëpp ci Bawol xam nga mu mot li daal wax yi dina diis trop nag mais nañ bàyyi mu mot li daal. mais sa relation ak Moussa Dioum. lépp la woon lépp jërbaat la suñu kër lépp la woon mbokk la daal wax dëgg yàlla vraiment ñu koy jaal àdduna bi yëpp di ko jaal monde làmb di ko jaal ay supporters am ay fanseem ak yëpp xam nga di ko ñaanal yàlla daal yal na ko yàlla yërëm xere ko aljana bi jaay Seydina Mohamed loolu daal la am lu ma ciy wax dëgg yàlla. ok mbër bi nga yëgee tiis bi naka la def ak yan kàddu moom moo la gën a marqué ci ki nga xamante ne moom moo di Moussa. waaw comme ni ko ñëpp yéege laa ko yéege rek waaw mu doon bés bu metti bés boo xam ne xëy na ñun waa Bawol moom dootuñu ko fàtte quoi wax dëgg yàlla franchement li des daal bàyyi leen Bada Dione mu egg li quoi franchement. mais du mën a ñàkk tamit gis nañ sa open press ak jouru combat Mbaye Gouye Gui lu Bawol xew la rek ñoom ñëpp day ñëw tax ci répp du ci am xaar ma yàlla kenn quoi. waaw moom noonu la mel maanaam ñëpp la yemale woon daal wax dëgg yàlla yéen ñëpp jàmm man loolu laa xam ci moom wax dëgg yàlla dama koy ñaanal daal yal na ko yàlla yërëm quoi wax dëgg yàlla franchement. Baye Bada ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. waaw maa ngi leen di fay di nuyu waa Parcelles gépp ak waa Bawol di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla la ñu jóge ci la ñuy dellu waaw. macha allah am na solo nouvelle bi nga dégg démb bi nga ko déggee nan la def. waaw dafa metti trop parce que Moussa Baye Arona Ndour mil ma jur ak Issa Ndour mi ko jur mag ak rakk lanu daa doon ni deret moonu boole ñu bokk benn dëkk bokk benn penc sunu mbokk yi doon benn mujj bokk man it wax dëgg yàlla may yor ko ci carrière am ba ma koy wuutal grand combat boobu matu mberu 3e combat léppam fekk ma fi ma doon ko teel xaalisam di ko wutali combat mu doon sama rak nga xam ne seen kër gi lépp lu fi yëngu lu ne dañu may woo surtout moom doon it booy boo xam ne nii ñu bëri xamuñu ko woon mais booy bu baax la woon koo xam ne caaxaan amu ci dara xamul woon lu dul kaf ree ku ko xam rek ci li nga ko xam mooy bëgg naa ànd ak ñëpp la bëgg a àndat parce que fi mu taxawoon dafa xaw a kii parce que papaam ak yaayam danoo juddoo Bawol ay magam jéey ak moddaam juddoo Bawol moom moo juddoo Robos dikk màggee Parcelles bokk ak waa Parcelles bokk ak waa Bawol xam nga loolu yombul bu fekkoon ni moom doon beneen nit bu gëmut boppam xaj na mën naa bañ a am ak ñun relation yi mais seetlu nañu ne lépp lu Bawol mos a xewle rek lépp lu nitu Bawol mos a xewle ak ku ko mën a dajet ci àddina day taxaw wane ne moom Bawol laa dëkk parce que àdduna moom ku xeeb sa mbokk xeeb sa bopp parce que nit amul lu gën a foor mbokkam vraiment mu doon lu métti boo xoolee ñi ngeen dajet nii waa Bawol ñi ñooy ñëw noonu parce que wax dëgg yàlla dëkkandoo kenn mënu ko fay waaye nag nit ki saa yu lu demee nii amee rek wax dëgg yàlla say mbokk ñooy génne jàq ñooy ëpp lu leen naqari parce que deret lay nekk daanaka sax wax boo xoolee ni ngeen comporté woo bi may ñëw rek bi ngeen di ñëw rek nga xam ne daanaka day am loolu bu dalee sa kaw doo nekk ku mën a wax daal doo doon koo xam ne. ñu lay siyaar Fall ndax maa ngi leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu ñuy bokk tiis bi ñun ñëpp parce que ku baax jóge na fi wax dëgg yàlla ku jàmbaare ko am diine ci wàllu murit Moussa di nga wax moom ba dem te doo xam lu ko metti feebar na nëbbu na ñëpp nag ba dem nax na ñëpp man moom wax dëgg yàlla suma waay la sama lépp la am na ñoo xamante ni ñoo bokk fu ñu dëkk ba ca Géejawaay moom ñu tuddee te père Balla dem si yàlla si moom ko tuddee may xewle mu ñëw ba sama kër xam na sama yaay xam na sama papa am na ñoo xamante ni ñoo bokk dëkk Géejawaay te xamuñ sama bundu kër fu mu nekk comme lii bu amee dañ koy bokk muy naqar wala bànneex ndax àdduna lii moo fi ne tey moom mi ngi ci dëgg ñu ngi ci fenn
am na loo xamante ne buñ ko sequloon amaana du ma bàyyi sama yitte yëpp di ñëw fii démb bi lii amee dafa mel ni suñu kër la xew message yeeg ñëpp a ngi ñëw di ko ñaanal yàlla rek mu xaare ko àjjana yi firdawsi te borom Tuubaa bu mu yaakaar mu teeru ko ci àjjana yi yu gën a kawe ku baax dem na ku am yërmande nit ku bëgg boppam waaw. bi nga koy dégg moment boobu noo ko dégg ak noo ko yëgee. biñ mujjee déggante nii ci koor gi la bi ñu am ay 10 jours 12 jours vocal baa ngi sama téléphone mais di nga wax ak moom ba coupé te doo xam ne feebar na mais démb bi ma toogee di dégluwaat vocal yi dama non kii da doon tàggoo parce que mi ngi naan ma gaynde yàlla li gën lay def nga dégg ma ñàkk ma dégg maa ngi fi te lii du ci ay wax rek nañ dem ba ci kanam kon am na loo xam ne boo ko dégluwaatee rek da lay soge waaw metti na ba fu metti di yem di ko jaale waa kër gi yéen waa presse bi ñun ñëpp ay njaboot lañ ku ci xewle dañuy ñëw muy naqar muy bànneex xam nga ñu ñaan yàlla lii yàlla na fi gëj ñuy dajewaat ci ay bànneex suñu borom yeesal yërmande ci weeru koor gi mais metti na ba fu metti yem waaw. lan moo la gën a marqué ci Moussa Dioum. Moussa Dioum dafa direct dafa sincère man bu ma defee dara lu ma sama mag ñi ma wut a wax moom moo may woo xam ko kon kooku am na fu mu la teg te maa ngi géejawaay am na yow xam nga nu mu demee am na ñu ma dëggal xamuñu sama bundu kër fu mu nekk day jël alalam damay xew mu bàyyi lépp ñëw indi teraanga ma ne ko jaru ko woon dama ko doon wax ndax suñu borom moo ñu boole ak sëñ bi man nag bu ma nekk doomu aadama nit du ma gën a gore damay gore ba xëy dee moom mission la doon dox mission mat na yal na ko yàlla yërëm mais nit ku gore la nit ku dëggu la lu ne ci moom doo la koy wax pare na ci du la xoolee nii wala naa moo tax détails yu bëri du ngeen ko ci gis parce que dafa franc parler nit ku baax la di ko ñaanal suñu borom man aw mu fayam sama yaay bu jigéen dafa tawat sama waajur bu jigéen mais dafa bëggoon a ñëw ñoom maa leen di ñëwal si message bi mais yàlla na ko yàlla yërëm yeesal yërmande ci kawam waaw. pour te dire man dama ko yëg sama yaram dama wàcc jëm soxna si dama lal ma ne ko sama bopp bi day métti sama yaram dafa diis man ndogu naan garab tëdd di nelaw ba pare si lañ ma message bi daal xam nga doy na waar mais suñu borom nii la ko bëggee bu soxlaa ñëpp dañuy ñaax ñu koy ñaanal suñu borom rek ñu yeesal yërmande ci kawam mais ku baax dem na nit ku dëggu ku am diine yal na ko yàlla yërëm. ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaara